boo gisee nag ñuy wax teewlu mooy yéene mooy lal teewlu yéene ju rafet waaw fokk nga yéene ci sa xol nangam di teewlu googu dafa doon lu am solo ci jaamu yàlla bu dul loolu nit mën na jaamu yàlla lu bare bare te jamono bu ne li mu yëg mooy aw xottu la yëgul dara ni la ko waral mooy ñàkk teewlu dafa doon lu am solo ci lu mën a doon ndax fi mu toll nii ba ci indien yi am na ci ñoo xamante ne seenu njabar dañ ko daan teg ci itte ji li muy tekki mooy dañ daan dem ba ci benn barab bu wéet ñu concentré wu foofu seen xel mépp jëmee ko ci nangam sangam bu ñu bëgg mu teew loolu day am fi mu toll nii waaw suñu borom moo cëral noonu doomu aadama moo tax daanaka ki gën a teewlu mooy gën a mën a am résultat ku mel ni Serigne Saliou ci misaal toog naa benn jotaay loolu ay yoon la ku ko miin da nga ko miin ci moom da nga miin ci moom mu xalaat dara képp loolu teew toog naa mu naan gone yi dañ leen waroon a jëndal mburu nit ku andi ñaari saako yu mburu may dee waaj naa ko yow sa mburu mi dal na loolu ndax léegi suñu doon laaj waaye ay yoon da koy def xelam day dem ci dara ni ca saasi mu lijjanti waaye fekk ne teewlu googu muy teewlu diggante ak borom mooy dem ba ajiw sax mu yëkkati baatam di ñaan ni waaye la nekk ci xolam toujours yàlla dafay def mooy loolu sëñ bi wax ne jaala mislal anbiyaa niyati huwa alladi wajjaha li ma ashtahi min mulkihi allati ilayhi yantahi waaye ñu ngi koy def ci benn xasida gu mu tënkee allah huwa alladi wajjaha li ma ashtahi min mulkihi allati ilayhi yantahi di wax ne lépp loo xamante ni bëgg naa ko rek suñu borom dana ma ko defal moo tax léegi ma ne kon xam ak jëf ak teewlu ak di ko sellal gi jëf nag mooy li ma waxoon léegi ni xam-xam buñ ko jëfee du am njëriñ mooy li suñu bay jaxate wax ne xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu tekkuleem xam àll boo bañ a bay xam wàcc wecc na ko loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy ga fajti la lëf loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam tane ko mun la ko wax ndax innamal a'maalu bi niyaati jëf yëpp suñu borom daf koo tënk ci yéene booy fee nag yéene nag la muy tekk mooy bala ngaa jóg di def la nga fas ci sa xol ba tax nga jóg di ko def rek loolu mooy yéene bu jëmee ci yàlla na nga ko bu jëmee ci feneen yàlla bàyyi la ak loolu